soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke bintu Xaadim Rasuul mi ngi gane àdduna Mauritanie ci dëkk bu naan Xumaag ci atum 1904 ci weeru Saxbaan jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Saxbaan. mag ñi nee nañ sëriñ bi daan na jotaay ak ñoom ne leen dama war am ñaari gan te genn gan gi moom war teralal geneen gan gi. nees tuuti am ndaw li ñëw ci sëriñ bi ne ko soxna Xadi Jóob Kokki am na gan. sëriñ bi daan Aysatu moom ñi de laa doon xaar. sëriñ bi daa jox ndigal mag ña fa ne woon ci gileem gu mu fa yoroon gileem gu weex tàll goom sëriñ bi ko fonkoon lool. mag ñi si daan ko woowee gileemu badar gi ngir fonkel sëriñ bi lu amoon ci gileem gi. daan nañ ko leewal ngir terale ma ko gan gi di Aysatu. ginnaaw loolu nag nee nañ ak ga nekk àdduna soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko yeggi sëriñ bi mu nekkoon jëmm joo xam ne daa bokkoon ci xéewal yàlla tawfeexal sëriñ Tuubaa. bi mu war a mat dal jàng alquraanu karim sëriñ bi moo ko dalal boppam sopp woon nit ñi di ko teg seeni bët ba sëñ bi sàkkoon benn bërëb ci wanaat boppam woon kenn ci ay nijaayam di ko jàng alxuraan ba niñ ko wattoo sëñ bi tëral ko wàllum xam-xam ba mu wattu wàllum xam-xam mboolem luy xeetu xam-xam rek soxna si fàggu moom suñu doom tawfeexal woon na ko ba mu sàkkoon ko. na ko nit ku lawet lool nit ku neexoon darit ay mbiram baatina woon lool nag waaye man nekkoon nit ku mën a joxe ñoom te ci weeru koo sax su jant masaana so ba ni xët di jotee daan beral nit ñi di leen teral ci xeetu bernde mboolem xeetu bernde bu mën a doon. waaw amoon jot lool ci alxuraanu karim boo xoolee ay waajuram côté waajuram bu jigéen bi moom suñ cosaanoo muy Kokki dañoo cosaan ci wàllum ëttub alxuraanu karim sëriñ bi nag joxoon ko cëru xasida yi nga xam ne si sax